Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo ñëw nar a wax ci Binta Diallo TFM gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw di tuumaal président Ousmane Sonko ne accident yi di am Sénégal président Ousmane Sonko moo ko waral mais lan moo tax kii di Binta Diallo mënul supporter président Ousmane Sonko ci jeexantalu vidéo bi di ngeen ko xam bu baax a baax mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Ousmane Sonko moom itam yéreem yu xonk yooyu muy sol jàppati di tëggal ay ci nag ay kawdi rek na ko arrêté parce que bu mu ko fi defee mois de décembre janvier on a eu 50 morts ñun on a nos réalités culturelles li dégg na bu baax ñu bare wax ko nee nañu Sénégal bëgguñu suñu ne les génies du Sénégal bëgguñu ay tëgg ay bool te gis nañu bu mu ko tëggee décembre janvier man duma samay wax duma ko nëbb janvier on a eu 50 morts bërki de mondial solotane yu xonk curóom yooyu tëggati fi ay bool vous avez vu ce qui s'est passé on a 23 morts pour le moment alors moom si boppam na arrêté yooyu muy def nit ñaa ngi koy wax ci suuf nit ñaa ngi koy wax ci suuf jàppoon ni concert de casserole bi stratégie gu muy déployer la à chaque fois rek par rapport ak doxalinu politique am. mais la stratégie y a d'autres stratégies mais stratégie boobu gis nañu saa ñu ko defee ñu am lu musiba mbaabu kumba si sunu kaw donc il n'a qu'à changer de stratégie suñu réew on a nos réalités dégg nañu ñi nga xam dañu am seen xam-xam màcc ci wàllu wi wax ko donc il n'a qu'à trouver une autre stratégie pour si cette stratégie ne marche pas musiba la ñuy jural na wut benn stratégie. day fel naan njóobanoo sant mën a wele. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Binta Diallo TFM yëkkati na ko jëmale ko ci président Ousmane Sonko mais lan moo tax kii di Binta Diallo mënul supporter président Ousmane Sonko nañ leen seetaan deuxième vidéo bi te ñëwaat. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. yëpp dama jàpp ni da nga ne politiciens yi fi nekk léegi depuis 57 ans dañ leen fi war a jëlee yow jàppee nga sa bopp politicien de type nouveau yi nga xamante ni ñoo mën a yóbbu Sénégal vers la voie du salut yow nag da nga ko basé sur des révélations bi ñu la xamee ba léegi ci ay révélations lañ la xam mosuñu la dégg ci benn base programmatique nee nga am nga programme gisaguñ ko dégguñ ko avant législative yi dañu annoncé woon sa coalition ak un ancien premier ministre Abdoul Mbaye ñu toog ba mu jàgg quelques jours de dépôt nga dem accompagné wu ak ay parti yoo xam ni tojuñu fenn MRDS xëy na am na ay député assemblée nationale Imam Mbaye Niang Pastef depuis 2014 ñu ngi ci échiquier politique bi demagoo élection xamaguñu ce que tu vaux xamaguñu li ngay peser yow tam sa parti tojagul fenn ñi nga àndal ñëpp ci sa ñi nga annoncé gu fii gisaguñu lu ñuy jar ci sur le plan politique te dama jàpp ne yow tu es un homme trop confiant lan moo tax nga am confiance boobu ba tey écarté Abdoul Mbaye parce que Abdoul Mbaye nee na yow da nga dem ba ci biir nga ne dafa am ñeneen ñoo doon discuter moo tax seen coalition àndul kon yow da nga jàpp ne yow tu es l'homme boo xamante ni ku ànd ak yow rek dina gis le bout du tunnel confiance boobu nga jàpp trop man laa bëgg nga expliquer ma ko fan nga ko jëlee. D'abord Abdoul Mbaye waxul loolu parce que déglu naa ko ni ñëpp il n'a jamais dit ça parce que présenter les choses et les présenter ni ñu ko waxee daf ci am solo. waxtaan ngeen mais da ngeen dem ba ci biir yow fekk dafa am yeneen coalition yu doon waxtaan. dafa ne problème bi du man ak moom dafa bokkoon ci groupe ma bokk ci groupe ñaari groupe yi ñoo daje di waxtaan maag moom amuñu problème on se voit on discute ba léegi nii donc on n'a aucun problème te souhaité woon nañu ànd je crois que wax na ko fii ci plateau TFM et il est bon ñu présenter mbir mi noonu ñaareel bi confiance man jàpp naa ni kuy dugg ci dara te amoo confiance ci loolu bu yóbboo nga ba ko ça ne veut pas dire que da nga war a arrogant mais da ngay gëm ni lii lu ñu war a mën a def la nga def ko Nelson Mandela su gëmuloon ni combat mën na aboutir. mais Nelson Mandela dafa am parcours yow lan mooy sa parcours. defal ndànk man à part les révélations lan mooy sa parcours. defal ndànk rek soxna si dam ne la nit da ngay am confiance ci la ngay def sànq j'ai développé ni amul thématique bu ñu waxul fii mais Sénégal ñoo bëgg souvent agrippé wu ci les aspects sensationnels. muy benn fi mu ne nii suñu toogoon débat jëlal émission nga jël thème boo bëgg ñu débat ci bi ñu commencé waxtaan ba léegi waxtaan nañu
ci droit wax ci assemblée nationale wax ci législation pétrolière loolu du révélation mais yow puisque sensationnel moo la intéressé li ngay jàpp mooy ban moment la ñu wax Ousmane Sonko parce que am na lu sensationnel ce qui t'empêche de voir au-delà de ça. Deuxièmement programme dinaa wax ñaar y a très peu de Sénégalais qui lisent les programmes ici te ñu bëri ñu la wax programme soo wéetoon ak ñoom ne leen sa akulaay taala 2012 ñaata programme candidat nga lire mu ne liiruma ko muy benn. ñaareel bi il faut pas confondre une vision et un programme nee naa la en démocratie il y a des temps lu jot di nga ko def su ma toogoon 2014 ma génne sama programme balaa 2016 wala 2018 lu ci baax keneen jël ko def ko programme am soo demontee Amérique wala France ban moment la ñuy génne programme yi suñ jugee élection je ne vais pas te donner mon programme tout de suite parce que amul la njëriñ donc mu des nag benn aspect bi nga wax léegi ne toj xam nga ñi toj ñoo leen di bëgg a rey comme loolu rek ngeen bëgg kan moo toj fan mais ñi toj a ngi fi te mi ngi tey la gën a toje donc man neew ma fi pour seet ku toj ak ku tojul ñun toj taxu ñoo jóg tabaxañu tax a jóg. Ferme-moi. Moi je suis choqué. gars yi li moo waral kii di Binta Diallo mënul supporter président Ousmane Sonko ndax humiliation bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko defoon na ko ci émission bii nii di quartier général gannaaw bu mu ko posé ay questions yi nga xam ne nii ay questions yu ñàkk teggin la président Ousmane Sonko tontu ko ci yar ak teggin ndax tey yéen nii seetlu nañ ne accident bu amee rek dañuy jël lépp bëgg ko xëpp président Ousmane Sonko naan concert de casserole ñoo ko waral en plus ñoom dañoo fàtte ne accident heure bu amee gouvernement bi dafay ñëw ne da ciy jël ay mesures. comme Tapha Mbeur nu mu koy waxee dañuy jël ay mesures di jël ay mesures te duñu mës a ñëw ñoom kañ la ñuy ñëw tali yi baaxul seen oto yi xaw ma na la ñuy def ba am visite technique mais jaaxal na ma oto yoo xam ne nii depuis 1950 bi léegi ñu ngi daw ñu war leen sànni dem wuti jowaat ay oto yi bees defar ay tali yi baax xoolaat code de la route bi nga xam ne nii moom la Sénégal di utiliser mais duñ ko def dañuy jël lépp bëgg ko xëpp benn doomu aadama muy président Ousmane Sonko naan concert de casserole yi Sénégal dafa tàmm loo xam ne nii lu xew rek dinañ ko jéem a sëf doomu aadama mais dañoo fàtte ne yàlla mooy dogal dañoo fàtte ne yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ñaata nit ñooy accident ci àdduna bi te teewul jëluñu kenn di ko jiiñ mais Sénégal nag dara bu xewee rek dañ naan diw moo ko waral dara bu xewee rek ñu naan diw moo tax lii xew mais nañ duut baaraam ñi nga xam ne nii mooy suñu gouvernement bi ñu defaraat tali bu baax jël ay mesures yi nga xam ne nii mooy waral code de la route bi ñëpp respecté ko oto yi nga xam ne ni màggee nañ depuis 1950 bi léegi ñu ngi daw ñu sànni leen mais pas di jël ay tuuma di ko tegal président Ousmane Sonko Binta Diallo yow da ngay sonn rek président Ousmane Sonko mënoo wax ba nit yi bañ ko te gis nañ ne barrière yi nga xam ne ni tegoon nañ ko ci këram teggi nañ ko te nañ leen wax ne focus 2024 président Ousmane Sonko dafay bokk par force lépp dina leer lépp li nga xam ne nii ñu ngi ko doon tuumaal suñu borom dina ko seetal ba mu set wecc sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo ci na ngeen jëf